loolu police daf ko def piste rek pour brouiller affaire yi. sa doom rayul kenn. sa doom rayul kenn. borom casquette bi tam yóbbu nañ ko jàpp nañ ko borom casquette bi lu mu def bañ koy jàpp. borom casquette bi lu mu def ba ñu koy yóbbu lan. yóbbu nañ ko Nabou Leye tamit yóbbu nañ ko ñu ngi koy déglu. fii kenn du layal kenn parce que affaire bi affaire u meurtre la. buñ leen bàyyee nag ñu doog a xam ne defuñu dara mais tant que ñu ngi leen di téye ay suspect lañ. pour ma mën a concentré wu bu baax ku gëm na nga toog nga déglu ku gëmul génn live bi wax dëgg yàlla tapoteel leen ma loolu kese laa soxla ngeen tapoteel ma tapoteel leen ma. gis nga sénégalais moo naa fekk moom il préfère mu support góor jigéen que support koo xamante ne dëgg lay wax ba pare di sonal nit ñi ak damaa bëgg mu feeñ damaa bëgg mu feeñ. boo leen bëggoon mu feeñ di ngeen support di ngeen dem di support jéegu Amérique. jéegu Amérique lu muy jëfru man tudduma turam kan mooy jéegu Amérique man mii mun naa nekk jéegu Amérique di keneen ak keneen mun na nekk jéegu Amérique di lu muy jëfru ak lan lay jëfru lan. gis nga Mamadou Lamine Diawo bi pour brouiller ay piste la. li ma leen di wax bind leen ko ngeen takku ko téere ngeen denc man nit ñi dañ ma yab rek mais xam nañ li may wax te dañ may déglu parce que su may wax du ma sérieux damay nekk di wax di reetaan et tout mais loolu sax dama ko bàyyi parce que yéen da ngeen gaaw a yab nit parce que nit du ñëw indi leen ay information yu leer nañ ngeen koy wax ay waxu dof. tapoteel leen ma sama gaay yi tapoteel leen ma ñu ngi signaler live bi rek ñu ngi signaler live bi man lu ma wax ba pare police dina ko waxaat. gis nga police instant bi am na lu muy nëbb sénégalais yi mais bu soobee yàlla dina feeñ. xam nga ñu ngi déglu suñu live yi ba am na benn journaliste bu génn ne leen police du déglu ñii di live ci TikTok bi. police ak ñooy déglu nag police ak ñooy déglu nag parce que ku ci live amoo 2 personnes yu lay seetaan ñi nekk ci live bi yépp ay borom daraja lañ. ay ministre a ngi si ay DG ngi si maa ngi leen di gis nii su ma defee nii dama leen di gis. police ñu ngi ci live ñu ngi ci TikTok ñuy live di déglu. cas bii ku ci ñemewul doo ci wax. kuy góor jigéen ak ci lesbienne doo ci wax man nag ñaar yooyu duma ci benn moo tax ragaluma attaque góor jigéen parce que jéegu Amérique bi góor jigéen bi man amul lu ma mën a waxal lu ma waxal répétition lay doon ak wax loo xamante ne nit ñi dañuy reetaan te góor jigéen moom ñëpp xamee nañ ko loolu wax pour nit ñi di reetaan. merci beaucoup ma bio si fleur yi merci madame Sey man ragaluma fi ma jëm ragaluma ko. depuis ci suba appel yi awush li nga waxoon jàpp nañ Mamadou Lamine Diawo kon li nga waxoon du dëgg yéen a ngi ni joxaat ngeen ma raison. Mamadou Lamine Diawo rayul xale bi wérul sax barki Serigne Touba bi ma waxee ñu ko jege wérul sax dafa am feebaru xel te dafa am ñu muy protéger ñu nekk ci ginnaawam loolu faaw ngeen xam ko. cas bi bu nekkoon États-Unis wala France police bu amee dara lum ci xam day génn def conférence de presse wax nit ñi xam mais bu dee ñun ñi ci TikTok bi ñooy joxe information yi c'est normal nit ñi di ñu déglu di ñu seetaan dëgg du neex. instant bi moom forcé wu ma kenn pour mu seetaan moo tax sax dama tëj commentaire yi ku gëm na nga toog nga seetaan ku gëmul rek génnal. dëgg yàlla forcé wu ma kenn tay dama réew
góor jigéenu Amérique bi man nawloo ma la man duma wax ak yow man duma wax ak yow awma lu may wax ak yow kii am na sama benn xarit bu tudd Balde sànq dafa ma yónnee benn vidéo Assane Ndiaye yaa ngi ci live bi di ma seetaan xam naa ne doo rate samay live Balde bu dee nekku fi nga jottalil ma ko message bi Balde tailleur dafa ma yónnee sànq benn message benn vidéo bu góor jigéenu Amérique bi di wax ci man gis nga Sénégal lii moo ko yàq gis nga ndax affaire de politique bum la tax ngay dem di farak ay góor jigéen ndax góor jigéen ku farak moom góor jigéen nga surtout ci cas bi dafa sensible torop sax am na yenn yoo xamante ne kenn du ko def ci sa nitu démba góor jigéen bi ku farak moom góor jigéen nga ku farak moom sa baay góor jigéen la barki Serigne Touba cas bi kaawu Aziz Dabala bi góor jigéenu Amérique bi jéego Amérique bi ku farak moom sa baay góor jigéen la yow ci sa jëmmu bopp góor jigéen nga bu dee jigéen nga guwin nga lesbienne nga parce que cas bii nii ku ci épargne góor jigéen nii rek lesbienne nga góor jigéen nga loolu man maa ko wax ku ci mën dara rek ñëwal nga fekk si ma Dubaay nga woo ma ñu tase merci beaucoup madame Sey cas bii ku ci farak góor jigéenu Amérique bi góor jigéen nga lesbienne nga loolu man maa ko wax ku ci am dara looy sikk sàq lu la nakari dangay ñëw nga fekk si ma Dubaay tapote leen ma xoolal live baa ngi rouge ñu ngi koy signalé ci suuf tapote leen ma ngir yàlla ñu ngi signalé live bi ci suuf TikTok may ma bii rek dama am ku may woo te 7 personnes yi ñuy jàpp ñoom ñëpp ay fecckat lañ donc li ma waxoon maa ngi bëgg amaat raison ci seen kaw mooy que ñi rey Aziz Dabala ñëpp ay xaritam keus benn bakkanam lañ ay xaritam lañ li ma wax virgule du ci jóge moo tax gis nga ba ñu newee